au nom d'Allah, miséricordieux et très miséricordieux, et de par sa bienveillance. Assalamu alaikum Keur Massar. Mali, je suis le seul maire de Pastef au niveau du département de Keur Massar. Mali, kii toog nii cetu karaw bu ko laal du ko def loxo bu ko def ci at man maay capitaine du président Ousmane Sonko man moo masla ak kenn ak région bu ma ci nekk wala ñu ma sonn pour ñu transmettre ñu bañ ñu kii moo ñu doy Ousmane Sonko moo nag moo ñu doy ñu jaay suñu ngor mukk ñu def chaque jour ay dee suñu ngor ngir le président Ousmane Sonko xam ngeen la traite négrière ñu dañoo jàpp ni jël nit doo ko ci gaal yëpp Europe loolu mooy traite négrière moo ngi nekk ci ndek su biir dëkk te mënul am souveraineté te lépp yokk te lépp seer te mënul moom sa bopp diaspora bi li ñuy sonn ci parti bi li ñuy sonn ci Sénégal ñun gis nañu ko ñoo ngi sant ñëpp di gërëm pour la ngeen di suñu historique mais di xaj mais wala wax ni yéen ay jeunes ngeen man jël naa comme yéen